asalaamaaleykum tey du ma nuyoo ndax tey ki may wax mooy Abou Thioubalo yow Abou Thioubalo boo amee say manka ak say kunka ak sa pétrement ak sa fay nga def ko si biir poos Abou Thioubalo ñun dem gànnaar waa xam nan liggéeyam di jàng Abou Thioubalo liggéey Abou Thioubalo petti nga Abou Thioubalo manqué nga mën ni kunka Abou Thioubalo pare nga si biir su ngóore pare nga si biir su ngóore nga ni nga xaj ñoo Pawlish Mbaye ñoo la tere ñoo la gët ndax ñu Abou Thioubalo suñu aada waxuñu ko Abou Thioubalo sa àll nga jël bu ko di g prono Abou Thioubalo jëkkati prono nga fenkat nga mol vivant nga du ma wax ak yow ñu suñu day na ñaan ñun nen am ñaan waajur Abou Thioubalo ñun jëluñu laat di sakkatoo suñu yaay na ma gu suñu yaay duñu jëfee duñu taloo suñu yaay Abou Thioubalo sa yaay ba tey mu ngi jaay sa yaay ba tey mu ngi jaay séris waaw sa yaay boo ko fekkee buntu Pikine sa yaay muy mais bi jaay gerte caaf ak séris ñu naw loolu la Abou Thioubalo àndu ndax ba nu wax ak yow Abou Thioubalo yaa ngi soxla la lakke de Abou Thioubalo ndox jëm aas te bu mu yem ci bàyyi aas Abou Thioubalo Abou Thioubalo benn wër nga fu wëy nga pet Abou Thioubalo manqué Abou Thioubalo xam nga Abou Thioubalo la mën a fay Abou Thioubalo jaba jàmm ji nga doon liggéey ba ëmbal si kenn Abou Thioubalo njaalookat nga man kayta nawloo ma bis ma nawloo la Abou Thioubalo boo xoolee yaay bis nga ne macha allah ges ñu xool sa yaay Abou Thioubalo xam laa bëgg nga def Abou Thioubalo nga fekk sa nday fu mu toog nga xët ndayam na ko nday lan nga liggéey sa kër baay Abou Thioubalo saa yi lu mu fi def saa yi def fi dara jaay soble jaay thon jaay mayonnaise bu paree Abou Thioubalo yëg nga si àdd Abou Thioubalo doo ko defati Abou Thioubalo dangaa laal laalaake dangaa laal ku àdd ñëpp bëgg nga laal ku àdd ñëpp bëgg nga laal koo xam ne dafa tara ndeyam te askanam nag koo xam ne samba laal jël kër uuf ay rakam ay mbokkam ay doomam jël ku ne uuf ko nga ne nga moom ngay laal Abou Thioubalo loo am Abou Thioubalo takk nga fi Miss Jongoma liggéey ko fase ko nga pare si Miss Jongoma nga pare si Miss Jongoma ne ma nga pare noo def daa jël Miss Jongoma bi nga sëy Miss Jongoma paye Miss Jongoma bi nga ëmbar yaaya Abou Thioubalo loo nga def danga Abou Thioubalo duurkat nga fenkat nga manka nga kunka nga bi nga xam ku nga tuddee maamu mbégee fay vrai 5-5 fay bi du nga ne kenn tullu ko séeréer pas du séeréer la voilà lébu wéy ma ba tax mën naa nekk wéy ma Abou Thioubalo mun nga fen manka kunka dangaa dëgg liggéey jàmbul ndax Abou Thioubalo dangaa nekk njaalokat tëddee jabar jàmbul di enregistré ay nit di leen vidéo Abou Thioubalo yàlla suñu borom moo la toroxal ndax yàlla suñu borom am na kenn doon toroxal Abou Thioubalo dangaa laal laalake dangaa laal ku ndeyam gërëm ñaana ko famem gërëm ñaana ko emplacé am bëgg ñaana ko xam boppam ko gëm boppam koo xam ne dafa dégg daal tey dégg daal ma nag déggoo daal tey daal benn yoon nga dégg daal ba àggul ndax daf lu bon Abou Thioubalo nga nekk mankaan ne kunkaan benn yoon nga fuwee na ma bëgg sama yaay bu ne ma yéen sama yaay ba màgg booy wax sa yaay ba ngaa koos fa kam benn daanu yaay sa yaay a bokk ay boo yoon sa yaay ba nga génn sa buntu kër boo ne bërë teg Abou Thioubalo mooy daanu nga xam nga foo yóbbu sa yaay Abou Thioubalo yaay mankaan yeeg kunkaan Abou Thioubalo xaaral ma jigéen ngeen ko toroxal Abou Thioubalo jigéen dafa garaaw amu juróom-ñeenti weer benn bés ñoo ko gaare Abou Thioubalo daf ko la jaar loo wax naa ba sama dënn baa ngi métti sax oui ma Abou Thioubalo nga ne bis dafa tas Abou Thioubalo sëy tas moo tax ne yow Abou Thioubalo ñaata sëy nga sëy Abou Thioubalo sëy nga Miss Jongoma sëy nga benn xale bu jigéen bi nga xam ne yow loolu duma si kaa loolu pipi la ma ko waxoon dëkk bi yëngu kaa boobu nag boo waxaatee ma def deuxième vague Abou Thioubalo bis ngu ne dafa sëy ba sëy ay mankan sëy ay kunkan sëy ñun sëy ñëpp xam nga la mooy sëy da ngay sëy famille yëpp sëy doo xeeb kenn kër gi bis ngu ne bu ayee bu jëkkam nekkee ñoo teg sot bu jëkkam lekkee ñu lekk jëkkëram yàlla ndam moo dogal sëy bi yàlla suñu bopp dogal divorcé de bis ngu ne xamoo leen xam nga Sénégal ne gis ni di sëy di tas duñu comprendre nekk si biir xam nga olof Njaay ne ne guy gisam baal ren baa ngi suuf guy gisam baal wax olof laay wax Abou Thioubalo arrêtal cms lakk Abou Thioubalo nga mën ne ñaan ko di seen Abou Thioubalo say ŋaa man ni kalber Abou Thioubalo ñaaw nga forox nga te xam nga lu ma dëggal nga jël mouchoir ak safran nga jël limon